jàmm bu waree am ci réew mi wax naa ko sëriñ bi ne ko kenn dong mooy responsable bi mooy le président Macky Sall parce que ki nga xam ne moo jël yat wi bëgg ko dóor ay nit bëgg leen a xañ seen droit lépp mu laytaaye ko justice parce que dama leen wax ne c'est un tyran boo xam ne lépp lu muy def dafay activer le levier judiciaire am na ñoo xam ne ci parrainage la ñu leen dàqe mais am na ñeneen ñoo xam ne ci liste bu paritaire la ñu leen dàqe am na ñeneen ñoo xam ne ci doublon la ñu leen dàqe et cetera et cetera comme quoi ni ko Fadel waxee direction générale des élections dañu nekk ci logique gu éjecté élimination alors que élection dañoo waroon nekk ci logique gu encadrement bu amee lu yàqu ñu defar ko malheureusement nag ñu boole ci caay-caay boole ci njublang wax naa ko sëñ bi wax naa ko sëñ Muntaxa ne ko jàmm ji ñuy sàkku ci réew mi kenn dong moo ko mën a saxal ci réew mi mu dox na nga ko bëggee kenn nit moo nekk ci yoonu yàq ko te du kenn kuy président Macky Sall marche bi nga xam ne war na am le 29 effectivement il y a pas d'autre issue c'est une liberté garantie par la Constitution kon amul beneen choix bu dul accepter ko amul beneen orientation bu mu jël bu mu mën a jël lu muy respecter l'état de droit l'interdiction dafa war a nekk une exception malheureusement aujourd'hui sous le régime de Macky Sall dañu ko bëgg a def loo xam ne règle la et loolu je crois que mooy woote bi nga xam ne ñu ngi koy woote booba ak léegi tey ñu ngi ci doxam pencoo danañu seet nu ñu ko gën a yaatale ba ñëpp mën ci dugg mais li wóor mooy un tyran a toujours plusieurs cordes à son arc et loolu daf ci bokk tiital askan wi tiital nit ñi jaar ci mbirum terrorisme jaar ci sabotage jaar ci leneen ak leneen ak leneen mais bu nit ñi vaincre ragal googu moom nguuram dina jeex et moom président Macky Sall na xam ne sénégalais yi tey jii benn yitte dong la ñu am mooy delloo si état de droit delloo si principe sacro-saint yi nga xam ne ci wàllu démocratie mooy tax kenn ku nekk mën a bokk xam nga tey bu ñu demee ba réew yu dendoo Afrique jël nu daanaka di ñu saboter réewum France daf ñu mës a boole ci ñi nga xam ne c'est des bons élèves en démocratie tey France boobu ñoo ñuy joxoñ di bind ay baat di ñu ko sànni dans les réseaux sociaux donc Macky Sall mu ngi gàcceel France mu ngi gàcceel Sénégal te gàcceel googu mu gàcceel Sénégal bi ñu ñëwee bi ma jàkkaarloo ak Cheikh Mountakha Bachir loolee laa ko wax ne ko Mbacké réew mi nit ñi jaaxle nañu nit ñi tiit nañu nit ñi fi mu toll nii seen fit dalatul te kenn waralu ko ku mooy président Macky Sall parce que tey fitna gii ñuy njort ci réew mi moom moo ko fi nar a indi kon c'est de notre responsabilité de dérouler cette initiative bu fekkee ne jàmm ji benn nit moo yor caggal guy gi parce que bul fàtte ne moom la ñu fal moom moo gàlloo police gàlloo gendarmerie gàlloo justice moom Macky Sall bu ko Ablaye Wade defoon ni mu bëgg a def tey ñun waa opposition bi kon moom du jot ci réew mi yàlla dëgg rek la bëgg kon moom Macky Sall na xam ne nguur yàlla moo koy joxe te bu ko jeexalee rek day jeex te fii ñu toll nit ñi li ñu bëgg mooy ñu may ku nekk mu mën a tànn li mu soxla ak sago ànd ak sago ci tànneef gi mais mënuñu élection bu nekk moom président Macky Sall mu seet ñan lay àndal ci ay élection naka lay wàññee doole opposition bi naka lay nërmele opposition bi et dans le seul but de préserver le pouvoir xam nga non amul beneen opposition il faut ngeen bàyyi non s'il vous plaît vous nous autres journalistes arrêtons ça il y a pas 2 ou 3 oppositions il y a une seule opposition au Sénégal c'est une seule et unique opposition dafa am képp koo xam ne ànduloo ak Macky Sall ci ni muy doxale opposition nga bokk maintenant doxalin yi moo wuute am na ñoo xam ne dañuy kurpeñ am na ñoo xam ne dañuy jël bool di tëgg am na ñoo xam ne dañuy mortal combat am na ñoo xam ne et cetera ñun fi ñu féete mooy sago xam nga réew moo xam ne bu takkee
sa alal jëm ca da ngay xool noo àndeek dal te mën a seet lu doxal réew mi c'est ça la réalité ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi yëpp kenn ku ci nekk yéeneem mooy defar Sénégal parce que loo bëgg a jiite doo ko yàq mais nag bu fekkee ne kii ñu jàkkaar lool gaynde gu tëx la déggul jat yenn saay mën ngaa dem ak xët-xët waaye xët-xët woowu boo amee kilifa yu tedd yu mel ni Serigne Mountakha Bachir Serigne Mbaye Sy Mansour Cheikh Mahi ak ñooñu moo waral initiative bi boo demee gis leen wax leen ne leen réew mi kat Macky Sall mi ngi koy bëgg a yàq ñoom danañu sol seen dàll xool nu ñu cay doxee parce que wax naa la léegi ne la ñoom ay soupape de sécurité lañu pour Sénégal ñun suñu yéene mooy nit ñi ànd ak sago nit ñi ànd ak dal parce que wax naa ko démb ci benn interview ma ne attention au chaos. Vous avez vu, l'armée a été dotée hier de matériel anti-émeute. Mais ça fait 62 ans. Notre armée n'a jamais été appelée pour des missions de maintien de l'ordre. su Macky Sall yeggee foofu dama ko wax ne ko juum nga fitna gii ngay woote yow Macky Sall Serigne Touba dafa am lu mu waxoon mu ne garabug fitna boo ko jëmbatee noppalu ca ker ga dana la jafe moo tax ma ne ko Macky Sall attention au chaos l'armée guette notre pouvoir et loolu c'est un danger autant pour moom que pour ñëpp ñi nga xam ne dal la ñu mus a xam ci réew mi donc nañu ànd ak dal li Fadel wax nañu ànd ak sago ci réew mi